salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, seen mbokk sëriñ Djily Mbay mi ngi leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñépp di wax rek ci mbokkum sëriñ daara mi nga xam ne boole nañ ko ci raafal bi nga xam ne ñu ngi ko doon def fële ci Wakaam muy sëriñ Souleymane Tambidou. may wax ne ku ko xam laa ñi ngi ciy wax nag yoo xam ne nii amut, wane ne du ab sénégalais, ndongo yim doon jàngale itam maanaam nekkuñu sénégalais, may weddi loolu ngir xam ko. Souleymane Tambidou mi ngi dëkk Yida Murit mi ngi ci diggante Koungheul ak Koupantou. Semaine bii paase rek laa fa jóge pour wax ne ab sénégalais la, xamul feneen fu dul Sénégal, jàngalekat la itim. dong yim yor itim ay mbokkam lañ, ñoom lay jàngal. am yalwaanam itim dong yi seen yalwaan demeewul noonu, ndax dong yi dañoo am ay yaayi daara yoo xam ne bu lekk jotee ñi dem jëli seen lekk ñëw jàng. kon kilifa la goo xam ne yàgg na ci liggéey bi, yàgg jàngale, waaye dëkk ci réew mi nag. waaw boo demee ba Yida Murit ki ñuy wax Ibrahima Tambidou rakkam la, maanaam dëkk ba ña yor dëkk ba moom ci la bokk, te loolu yàgg na ci dippi ay maamam. dëkk ba sëriñ Abdourahmane Seck mooy borom dëkk ba, waaye ka ko sanc mooy baayam Seydina Aliyu Seck di way juru alxaaji Basiru Seck ak alxaaji Yaasin Seck ca Daaru Wanaar ak Touba Saloum. ñoom ñooy borom dëkk ba, ñooy cosaanu dëkk ba. kon nag ñi ngi ñaan ñépp suba ci talaata ji incha allah mboolem kuy jullit te mën a dem nga dem wane saw naqar. beneen bi mooy ñu xamal ne leen nag dëkkul fenn fu dul fii nag, kenn gënu koo dëkk Sénégal ci gàttal. salaamaaleykum wa rahmatullah.